sëñ bi ne sëñ Saliou ngi nii toog ak rakkam yépp wuy si woon baatum ndigal bi mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bokki taalibe yi bokki jullit yi bokki lislaam ji réew mi ak bitim réew ñoo ngi tuub bu baax tey jéggulu kàddu yii ngeen di dégg ñu sukk fi kanamu borom Tuubaa xaadimu rasuul Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko jéem a yëkkati waaye baatum ndigal rekk la de boo xam ni ci moom mi la bàyyi ko kon maa ngi koy tuubal mboolem yoonu murit bi yépp rawatina kër Cheikh Ibra Fall rawatina sama kilifa yi toog ak sama bokki taalibe yi waaye lépp di kàddu yi cant ak ngërëm rek ci woote bi nga xam ni Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké woote woon na ko ñu wuy si ko ci ndigalul sëriñ Amdi Khady Fall waaye rakkam yépp a ngi nii toog di Cheikh Saliou Fall moom Cheikh Mouhamadul Moustapha Fall waaye ànd ak rakkam yépp wuy si woon sëriñ Amdi Khady Fall ci woote bii nga xam ni kilifaam woote woon na ko waxoon ni daa bëggoon bu ñu yëgsee ci bis bii di dibéer ñaar fukki fan ak juróom ci weer wi bu nu jullee gee mboolem ku sa yaakaar ni ci Cheikh Ibra Fall te nga man ko ñu bokk daje fii fi Daarul Minaan tuddal ko yàlla ndax da koo namm loolu nag rëy na lool ci kër Cheikh Ibra Fall waaye ñun ñi dajeeg moom lu rëy la ci ñun kon sant nañ ci yàlla ban ci saa borom boole rawate na ñu tàmbali ko ca waxtu moom ñu waxoon ba toog fii Serigne Saliou toog rakkam yépp toog doomam yi toog taalibe yi toog sëñ bi ni jërë ngeen jëf loolu ngeen ci doo wut kon seere sangoo xam naa lu mu gàtt-gàtt rek Serigne Saliou dina wax ñaari baat yu bàyyi ko ci Serigne Amdi Khady di ay cant ka ngërëm jëm ci jëwriñam ji Cheikh Saliou Fall nee na asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu nee na ñu ngi nuyu bokki taalibe yépp di leen gërëm ci ndigalu sëriñ Amdi Khady Fall ci ndigal lii ko sëriñ bi jox mu dégtaloon ko dongay Baay Fall yépp ba nu defale ko sëriñ bi ni mu ko bëggee woon nee na sëriñ baa ngi leen ciy sant mi ngi leen di gërëm mi ngi leen di ñaanal mi ngi leen di yégalit ni nii ñu ko defee nee na nii rekk la de waxtu wu nekk su baat bàyyi ko ci ku baax kii ñëw fee ci kër Cheikh Ibra Fall di taalibeem bee mu jottali ne ko ñun murid yi nii nu ko defale nee na nan ko nii defale loola rek moo di bëggu sëriñ Amdi Khady Fall lenn daal la soxla muy loolu yi ci àddunaam muy lépp ndigal lu bàyyi ko kër sëriñ Touba ak ndigal lu mu mën a doon dugg ci noppul sëriñ Amdi Khady Fall mu jëfale ko ko ni mu ko bëggee woon te ànd ko ñun Baay Fall yépp ak murid yépp nee na kon mi ngi leen di sant ci di leen gërëm waaye nag di soññee li ci sunu kanam muy tabaski yi Baay Fall day amul wàcc bu nu def dara ba defe ni ay jàmbaar lañu duñu ay jàmbaar de li nu war a def moo di lépp lu nu weesu nanu ko fàtte te dégg ma li ci sunu kanam te yeneen ni digg lañ fi yoo xam ni mi ngi ci sunu kanam nee na tabaski yi nag bëgg na mu raw nu masa mel rek mboolem ko di Baay Faal na nga takku loo am na nga ko jaay indil ko sëriñ bi mu jébbal ko sëriñam bii toog loolu la ko sëriñ Amdi Khady Fall wax ci aw làmmañam te ñun ñi nga xam ne ñoo di ay dongaam nee na nag di sàkku nag ci donga yi nag danoo fanaan ci baatum ndigal muy turu yàlla ba asamaan set wicc nee na ñi ngi leen di ñaan ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall ñu bokk ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha jàmbaar ji mu yàgg àdduna lool te lépp ànd ko wér nag
nee buñ ko ñaanee ci tur yàlla wii ñu fanaane ci bis bii nee na dina ko dalde kon nan ko bokk ñaanal réew mi ak bitim réew Cheikh Mountakha toog fi lu la soob ànd sa jëwriñ ji sa ginnaaw muy sëriñ Amdi Khady Fall ñu ànd fi di liggéeyal seen maam yi rek jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf kàddu yaa ngoo Cheikh Saliou sëñ bi nee na kon alhamdulilahi rabbil alamina nee na fa tabaarakallaahu dégg na kàddu yi bu baax a baax waaye nee na kon alhamdulilahi rabbil alamina cant ak ngërëm rek la ciy teg nee na dañoo xam sunu bopp waaye kon ñu wax waaye nag nee na day ragal naa wax de ndax day bañ mu ëpp rek faal nee na loolee nag Cheikh Saliou Cheikh Mouhamadou Mountakha nee muy digganteem ak kër Cheikh Ibra Fall ci tolluwaay bii mu toll ci sëriñ bi nu bokkaat sëriñ bi bokkaat Cheikh Ibra Fall maamam ja nee na diggante boobu bii nee na diggante bu mu teewlu la di ko seereel sëriñ bi waaye di ko seereel Cheikh Ibra Fall rek ndax li ne fi moom nee na umpulewu ko bu wér Mbàkke nee na kon mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax nee na di nu gën a feddalil wóllëre wi nu bokk fas yéene di nu ko gën a sàmmal li fekk mi ngi nooyi waaye yàlla nga yàgg nooyi nee na fas yéene di nu gën a séeréel yeesal jaayante gi mu jaayante waxtu wu nekk nee na di nu séeréel ni Cheikh Saliou bis bu nekk mi nga gën a fiddile ak laxasaayam nee na fas yéene di gën a ànd ak ñun rek ñu sax dakk ci liggéeyal Serigne Touba te yàlla rek tax nee na Cheikh Ibra Fall ànd woon ak borom Touba Xaadimu Rasuul nee na loola day lu ciy nuru ak doye di nee na mooy sunu xemmem téef mooy yéenéem mooy pas-pasam mooy yitteem nee na kon mi ngi sant yàlla ci loolu yii nee na sunu lépp sunu borom moo nu ko defal kon nee na jërë ngeen jëfati nee na ñépp bokk xam ni sant na gërëm na nee na cant ngërëm rek moo nu nekkal fii fi moom nee na fu mu toll nee na fa noo ko toll téewul cant gi ak ngërëm yi mi ngi ànd ak moom alhamdulilah nee na dinu fi nekkal mu dinu ko fas yéene sàmmal ñu ko fàwwu nee ko jërë ngeen jëf nee na Cheikh Saliou cant ngërëm bu amoon baat bu ko gën a kawe dina ko wax njabootu Cheikh Ibra Fall gi nee na xolam seet na guy ci yéen nee na guddi gii nag amal na nu njariñ ñun ñépp kon nee jërë ngeen jëf nee na doyulul li sëñ Saliou nee waaye xanaa kon mu téye ci lii ba beneen ne rek nee kon mu muñandi ko ba beneen ne rek waaye du ci doyal mukk tur yàlla wi nee loolu rek la demee mi ngi ñaan itam
nee na di nuyu yéen sama ñoñ ñu baax ñii di ñoñ sëriñ bi nee na di ñaan bu baax nag sunu boroom ci barkeb sëriñ bi mu gën noo sàmm amin nee na gën noo sàmmal gën noo wéral amin gën nu fee bàyyi ñu gën a yàgg lool ñuy gën di man rek xam naa day nee na desewul dara ci sunu bopp waaye sunu borom tëliwul dara rawatina nag nitu sëriñ bi nee na téyelu ko dara tëlilu ko dara yal na sunu borom bokk may fan wu gudd lool nee na yal na sunu borom dolli sunu fan ya nee na mi ñu koy ñaanal bu baax a baax nee kon jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf fu waay nekk mën naa tàllal loxoom te wax amiin amiin Mbàkke Cheikh Sall